ci ami fidèle internaute ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun sur nos différents plateformes en tout cas ñu ngi leen di kontaane di leen wax que ni à chaque fois nii lay demee ay entretien exclusif yoo xam ni dana koy amal ak seen ay célébrité donc tey ñu daal di ñëw fii ci Yoff daal di fi fekk si ki nga xam ni théâtre kat bu mag la boobaak léegi mi ngi ci aaram di ko doxal gis nañ ko ci Mbaye Dollar mu bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a def série télévisée fii ci Sénégal waaye itam ñu daal di koy gis ci Carapit gis nañ kan tamit ci ay clip yoo xam ni daal di nañ ko ci jël mu daal di ciy def ambiance ku ci mel ni Kéba Seck ak yeneen i clip yoo xam ni daal di na koy tourné de son vrai nom Xaali lañu ko woowee fii ci Sénégal en tout cas Xaali maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak sunu internet. ok DJ Mo maa ngi lay fay di leen gërëm seen teewaay vraiment di gërëm monde entier rawatina Sénégal rawatina Yoff di ñaanal Doudou Makhtar yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak lu bayti Rasul gépp di ñaanal xalifa diine yëpp di wax ni xam naa ni seen job macha allah waaw Wassare rek li ko wër vraiment mu nekk benn interview boo xam ne neex na ma trop waaw si teggin bi ak yar bi ak maa ngi leen di seetaan daal si réew mi ngeen def lu mucc ayib donc di la wax dalal ak jàmm salaam. jërëjëf merci beaucoup en tout cas dañuy door rek dugg ci waxtaan bi balaa ñuy avancer dañuy ñëwaat ci carrière bi. boo ñu doon defal résumé bu ndaw rek ci sa carrière fi nga jógee ba fi nga toll lan nga may wax Xaali. waaw mais sant yàlla rek parce que aar moom yàllaa ñu ko nattoo ndax bari na fu ñu jaar. waaye néew na fu ñu jaar. ci xel benn Xaali la woon boo xam ne ñi Tafa lañ ko gën a xamee ma nekkoon benn mécanicien aussi nekkoon koo xam ne li may def dafa naturel daal waaw may dégg benn baat bi dafa war a dem def théâtre dafa war a def théâtre dafa war a def théâtre mais nit day nekk këram neex ça n'a rien à voir ak artiste mën nañ la yóbbu sax sur scène wala ñu yóbbu la si foyer centre yi pour nga war a jàngi art mu lay réer mais man bi ma jógee foofu doon def mécanicien ma jógee foofu ñu yóbbu ma si école des arts ma jóge fa dem si fi ñuy wax gaal gi Yoff di leen nuyu jóge waat fi nekk Mbakku Mbaay jóge fi nekk si benn troupe bu ñuy wax Jabel di wax ni Omar Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm jóge waat fi tamit dem daare xamle bu Grand Médine fekkoon fa Aliña ak Cheikh Omar jóge waat foofu nag dem Arco waaw sama carrière art def naa li ci war daal mais rëccuma ko benn yoon waaw mu métti woon trop waaw à niveau de Yoff bi ñu nekk nii pour nga dund fi aar day metti waaw lu metti la daal lu tar mais yàlla mi dara teewul ñu nekk si rek daal nekk si sama première sortie bu ma génn def ñëpp adduna gépp di ko waxtaane mu siiw lool muy Mbaye Dollar. foofu sax la bëgg a ñëwee ci Mbaye Dollar bi parce que dinañ ñëw tamit ci aaru Yoff bi nga xam ni daal di nga koy indi léegi ñu gis nga bu ngeen bokk ci ñi nga xam ni ñoo njëkk a def série télévisée fii ci Sénégal mu di Mbaye Dollar naka la demee woon intégration bi. waaw mu métti woon loolu nag vraiment di ci gërëm Laye Thioune moom mi nga xamante ni maa ngi koy nuyu moom moo jiite woon mbir mi moom ko ak Laye Mangasi bi nekkoon Thiès Soleil Levant donc mu nekk benn nit boo xam ne tamit aussi ay nit ñu ma yéene lañu woon daal waaw premier jour ma ñëw ñu ne ma dañuy tourner film ma ne leen nu mu tudd ñu ne ma Mbaye Dollar waaw léegi yow yaay doon acteur bi xawoon na di si man parce que c'est la première fois ñu woo ma ne ma yow yaay tourner loo xam ne yow yaay doon acteur bi mu nekkoon loo xam ne lu ma tiis lu metti woon mais vraiment ma takk sama fit te xam ne dama koy def à part loolu amoon na ay film yu ko jiite woon ay pexem jigéen ay dox daje yooyu yëpp jot naa ko tourné daal mais Mbaye Dollar moo si ëppoon buzz waaw mu nekkoon loo xam ne vraiment gars yi ñu si àndaloon yéene nañu tamit aussi ma jël ay doomi Yoff dugal leen si parce que tamit Yoff lañ ko doon tourné lépp fi la xewee waaw am na nag benn histoire ba si jotoon na am xam naa dañuy bàyyi ba divers bi rek ma tëjee ko nga tëjee ko est-ce que doo ñu ko jox léegi sax balaa comme man sama xel mi day négligé non mais mën nga ko bañ a fàtte jox ma ko léegi rek boobu ñu ngi toll ci séquence bi àdduna gépp bëgg ko mu nekk séquence boo xam ne boo xoolee film Mbaye Dollar moo ci ëpp buzz muy Fog del Meksen waaw je me rappelle de ça waaw Fog del Meksen bi ñu koy tourné mënul bañ a jug parce que àdduna bi li tax ñu koy waxtaane sax mooy que dañ koy tourné boo leen xoolee bu ñu xoolee image bi solu ma si solu ma si yére bi ma daan tourné quoi faaru mbaam bi solu ma ko soo xoolee maa ngi so def benn t-shirt bu rouge ak caaya parce que boobu dañuy tourné ba si yàgg ñuy xeex suñu biir
yéen waaw lan ngeen jote woon. waaw parce que caméraman bi seen mbokk yi la rek. damay tourner affaire bi neex ma ne foog del meeg seen mënatul a téye caméra bi. bi mu daanoo ak moom objectif bi toj. léegi ki moom film bi ñëw. bi mu ñëwee gis objectif bi toj te caméra yi macha allah dafa seeroon. mu ñëw rek commencé aalu. waaw dal si waa ji aalu be indi fa problème bu rëy. ba suppi ñu ko sax ñun artiste te suñu yoon new si. te boobu Yoff lañ ko doon tourné. ma mer ne tourné tuma summi sama yére coow li ne kur. waaw ñu jàpp ñu foofu atta ñu coow li ne kur coow li ñu commencé benn mer nañu da ngeen war na génne sarax. xam nga Yoff am na aada cosaan. waaw da ngeen war na génne seen sarax yi parce que Yoff doo leen ñëw rek di def loolu. yow fi nga dëkk xam nga nangam. si laa dem génne sarax. génne soow tuuru. après ñëwaat. ma ne nag man tourné wu ma. maire bi dama compté dama labal sama kër si gratuite. su ma sañoon ngeen tourné rek te yàlla tax. ma soluwaat. rythme boobu nag laa àndal. moo tax bi ak lan commencé maa ngi koy nuyu moom it ndeysaan sama waa ji. rythme boobu laa continué moo tax bi ñuy tourné waat. mënuma dama lay kiil ma ne ko doo ma def tus boobu boobu li ma doon yëg ak foog del meeg seen mu ne man yu waana bii la paa dama lay kiil ma ne ko doo ma def saaga naa ko sax jour boobu yaa ngi feneen naa boobu niveau bi daf mais après loolu amul lu mu def ci série bi amul lu mu ci impacté. si YouTube bu ñu si fayee ñaari yoon di ñu envoyé ay xaalis di ñu fay foog del meeg seen bi moo tax en plus toog nañ benn 2 ans boo xam ne moo doon jël vidéo de l'année ñu ma si woo di ma si jox ay trophée si foog del meeg seen boobu noonu ba léegi nii sax damay dox nit téye la ba nga taxaw mu ne la mais gars ana sa vidéo boobu ma ne teg di ko déglu pour man sax yi ma mujjee tourné la mu ne ma waaye foog del meeg seen bi laay wax mais tellement que sénégalais bëgg ko lool mu nekk lu naturel moo tax fu ma dem ñu ne ma foog del meeg seen bi damay xam ni loolu mënul bañ a réussir daal waaw mais après bi objectif bi tojee ak foog del meeg seen amul ñoo xam ne gisee nañ ko côté négatif que ni saaga bi ak yooyu noonu rawatina li fa xewoon waaw mais saaga bi génneew ñu ko quoi parce que gars yi dañ ko dagg boobu aalu naa benn façon aalu boo xam ne yéeg naa benn façon yéegéel boo xam ne bi ma ko ne foog del meeg seen mu ne ma dama lay kiil ma ne ko doo ma def tus waayo jaar fu bon gars yi na coupé mais xam nga ne gars yi buñu demee ba teg machine yi loolu duñ ko génne mais après waa ji daf ko Bougane loolu kese moo ko gënoon neex si film bi moom waaw Bougane Gueye Dany ndeysaan mu nekkoon nit ku baax di ñaanal tamit soxnaam moom yi jàppale nañu trop suñu carrière mais daal vraiment foog del meeg seen boobu waaw fi mu ñu yóbbu macha allah kenn xamu ko lu ne dégg naa ko lu ne am naa ko si tamit waaw dama doon toog sax nit ne ma baat boobu laa bëgg nga tuddal ma ko ma yónnee la 100 000 francs ndeysaan ma naan may laam-laamee rek nga ma jékki-jékki benn orange ma ne ting ma tuddal la ko foog del meeg seen yu bari pour nga dencee séries xaali ñu door kar la de en tout cas xaali gis nañ loolu mu nekkoon benn bombe boo xam ni jamono boobu noonu xaali moo fi nekkoon ñu naan xaali ñu jékki-jékki gis maison de production yi ñëw am doole fii ci Sénégal ñu jékki-jékki nag gis nañ car rapide mais xaali xaw a dem Finlande lan moo xewoon jamono boobu ñu jékki-jékki gisatuñu xaali mel ni ku fay maison de production yi ñëw ak yeneen artistes yi nga xam ne ñëw nañ ñoom ñoo ko fay wala lan moo xew non xaali fayul sax xam nga olof day faral di wax naan lu jar si dëkk kenn du ko jaayi lu jar si dëkk kenn du ko jaayi daal la yi ma sol su fekkente ne dama si yor cent pierre yaa may dégg su fekkente ne Yoff gii laa ko mën a jaayee paire 10 000 jarul ma koy yóbbu Grand Yoff ñu ma siy fay 7 000 comprendre nga c'est clair waaw jarul ma koy yóbbu Grand Yoff naa ko jaayee Yoff waaw parce que gars yi nag am na lu ñu def seen bopp quoi dañuy bëgg kuy fëgg seen i buntu wala kuy sone waaw buñ ne lee seeki yow la kan nga leeral leen man la kan ba pare dama nekk ci milieu art bëggoon ko ma jàppale nangam xam nga maanaam tarbiyu yenn tarbiyu yi waaw loolu man moom laay mujjee def si art waaw kon dafa am ñoo xam ne peut-être pour ñu dem ci art faaw ñu dunguru noonu lañ ko mën non mais si daf ci am waaw dañuy sonn trop pour ñu wane leen wala ñu oo diw allo waaw kooku oo diw kooku oowaat diw kooku oowaat diw ñu nekk ci maison de production si ñu xëy na la allo mercredi demal yow bu la gars yi joxee 10 heures sax 6 heures et demi fa la lay fekk parce que yow yaa bëgg dugg foofu jaral la ñëpp nag mais man moom léeg-léeg ma dégg sax nit ne la mais pourquoi looy xaar si kii yi mag yi looy xaar si kii yi mag yi seen i mag yi looy xaar si yenn waaye mburodi wala nga dem Oven Pro wala feneen mais ñor tab bi moo gën gësam mango soo ko fekkee mu tàbbi rek foral raxas ba mu set nga lekk mais soo ko gësamee yu xaw mooy wàcc te su boobaa paaka da see am yoon wala mu dëgër wala mu damma say bañ waaw mais jarul yàkkamti et puis ñun dañ bokk foo xam ne dafa am nu ñu yaree ñun dañ bokk si waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waaw ñun daal dara jombuñu ko daal est-ce que comprendre nga waaw dara foxul suñu bët lu bari dañ siy jël suñu temps en plus ñu nekk ay talibé
waaw nekk yem fi ñu war a yem nekk fi ñu war a nekk ba pare di def li ñu war a def di déglu suñuy kilifa tamit aussi c'est important. loolu la rek. mais nag xaalis tey jii nii bëri na ñoo xam ne yéen a ngi doon ànd. tey ngeen nekk ay xarit. ñu gis avancement ci ñoom tey dañuy wax ni li nga xam ne moom moo di troupe. bu ci kenn avancé du avancement. donc ñeneen ñi bu ñu demee forcément dañoo war a yóbbaale ñi ci des. donc gis nañ Log Bomb sa waay la. mi ngi nekk fële ci Evenprod bete di ko toj. gis nañ Bay Dollar mi ngi États-Unis. est-ce que jàppale bi. ci seen biir mi ngi am. si mi ngi am gars yi ay jàmbaar lañ. waaw xam nga dimbal ak yàlla day ànd ak coono day ànd ak maa tax. dimbal ak yàlla. du ànd ak coono du ànd ak maa tax. mais fii ku la dimbali rek bu subaa mu wax la ko baa mu xoolee la ko. te ñun am nañ lépp. xam nga lan moo ñu sonal lan la ñuy ñaan yàlla muy gën a yokku muy oyof gi ñuy oyof. waaw mais gars yi ay jàmbaar lañ Bay Dollar dama koy nuyu sama xarit la sama àndandoo la. moom rek laa doon waxtaanal loo xamante ne nii vraiment du ma ko waxtaan ak nit. si aar waaw mu nekk nit ku baax. man damay wax ni su ma naree dem man kese yéenewu ma ñi ma àndal. yàlla bu ma am. waaw parce que dama am ay boy yoo xam ne sama troupe fii nii vraiment leer gi bu Yoff. ñu nekk ay boy yoo xam ne ay xale lañ ay jeunes lañ. te ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ topp. lu ma sol damay bëgg ñu sol ko lu ma lekk mooy bëgg ñu lekk ko. fu ma jaar ñu jaar fa. lu ma film bu ma nekk tamit aussi ñoom ñu nekk fa. est-ce que comprendre nga. waaw mais artistes yëpp damay ñaan yàlla ñu nekk si jàmm parce que artiste dafa war a am. artiste dafa nekk loo xam ne affaire de noble la. artiste dafa nekk loo xam ne affaire de mais amoon na sax si jamono yonante bi. jamono yonante bi sax dafa amoon artiste. yonante bi am na koo xam ne daf ko daan reetaan loo suba ak ngoon guddi ak bëccëg. kooku biñ xëyee na buñ ko daan tegal xéewal sax su kooku ñëwul duñ xéewlu. danaan woowal leen ma sama waa ji ba kooku ñëw. yonante bi alayhi salaatu wasalaam reetaan su reetaanee ba xol bi sedd guy ñu xéewlu. ba benn jour ñu tàggee ko kooku. nekk sa waa ji de moo nelaw. waaw mu xaw a am mbetteel lool ak nam ko doon bégloowee pour wan na la artiste valeur dafa am doole. bi ñuy denc kooku dafa ñëw ñu denc ba pare mu sëgg si bàmmeel bi di ñaan moom yonante bi di ko ñaanal moom artiste bi la doon ñaanal. bi mu sëggee rek yonante bi siggi di reetaan ñu ne waa moom lu muy ree mu ne sama waa ji de moom da doon comédie waaye mi ngi comédie ba si biir suuf waaye ak ajjanaam leer na ñu ne ko lu tax mu ne ndax moom nee na malaaka mi xanaa balaa nga ma yóbbu nga bàyyi yonante bi nga bàyyi yonante bi ñaanal ma ba pare da nga teel a ñëw baal ba kii ñaan ba pare nee na moom loolu lay reetaan kon artiste dañ ko war a jox cër dañ ko war a respecté wala ku ñu respecté wul nga respecté sa bopp waaw mais aar bi léegi xam nga li koy yàq casting yenn yi baaxul da ngay xëy nekk si kër ñu ne la dama defi aar chantage bi bari na chantage bi moom kenn mënu la ko wax góor ñi ñu ngi leen di chantage ñu ngi chantage jigéen waaw mais si góor ñi ci naka góor ñi yàlla bu dee jigéen ñi promotion canapé la ñuy wax mais góor ñi yàlla jéggal am na ñoo xamante ne nii ni ñu duggee si aar bañ a def aar ak gën waaw ci naka si bari na yàlla ma yàlla jéggal léegi aar bi dafa yàqu de am na ñoo xam ne dañ koy mbugoo nekk si ay borom turiñ ay borom ñaari tur ah bon si ci ñi nga xam ne ñoom ñooy acteur non am na léegi am na ñoo xam ne dañuy mbugoo aar am na jigéen ñoo xamante ne ni dañuy mbugoo aar am na góor ñoo xam ne dañuy mbugoo aar non si lu leer laa lay wax mais ku ko xam dëgg waroo ko mbugoo da nga ko war a jox cër parce que affaire de noble la ba pare nañ oyof nañ yéenante jàmm ku ci war a jox sëriñ dara pour diw bañ a dem demal nga jël utal sa benn rakk nga jox ko nga investir ko dara bu dee 20 000 ngay fay sëriñ pour mu yàqal Ousseynou Bour mii demal nga def jëndee ko glacière nga defal ko si crème bu demee place dina ko jaay benn 100 francs mu am ci dara waaw mais nañ yéenante jàmm parce que li am fii amul woon bu njëkkoon waaw xañante bi nañ bàyyi di wanewu waaw parce que adduna yàlla mi ngi nii wanewul de mi ngi nëbb boppam ba pare di teral ay jaamam moo tax ku fi jël aar yaakaar ne yow li nga am yow kese yaa koy am da ngay nax sa bopp léeg-léeg nag nga oyof bañ yaakaar ne amoo dara te sax oyof rek moo lay may waaw ba pare nag ñenn ñi li leen di may man du ma jaral man xaali ma si am ma koy amee noonu pour dem di dunguru nit fu mu la soxlaayo nga naaw ndax jox na la benn affaire boo xam ne bu na lee kar nga daw non non man yàlla ak yonante bi rek laa yaakaar mais sànq yaa ngi wax loo xam ni révélation la parce que tey ñu bëri dañuy wax que ni léegi casting yi jigéen ñi promotion canapé góor ñi faaw nga rafet wala nga jantal pour ñu mën la jël mais li nga wax léegi révélation la muy am na ñoo xam ni dañuy nekk ci borom ñaari tur nekk ci biir aar non mais am na fi am na du jeex xale yi jigéen ñi gars yi dañ leen di chantage
da nga siy seeti nit mu jóg taxaw nga gis forme bi mu xees njool si kaw nga dugal ko si benn boutique utal ko fa benn affaire boo xam ne bu ko solee ansi nii lay def forme bi après nag bu ko soloo ba rafet dana lan laay wax parce que xamul li nga koy joué loolu lan la mais image am ngay jaay kooku soo ko wanee suba non foo ko ne fekk ma fa mu fekk la fa ñu si bëri tamit dañuy bëgg jëkkër dugg si showbiz bi est-ce que comprendre nga mais ñi leen siy dugal yamuñu seen poste rek de non dañ seen poste ak seen baraket ñoo def ñu ubbi baraket parce que ñoom loolu lañ siy am affaire bi naturelul carrément de gars yi góor ñenn ñi dañuy ubbi baraket doog la wane yenn nag góor ñenn ñi pour ñu dugg si biir il faut que ñu def yàlla na ma yàlla jéggal loolu musiba la sax moo tax mënuma ko tudd mais da si bari borom ñaari tur du si jeex damay bañ a tooñ mais sinon kon damay jaar si digg bi billaahi wallaahi taalaahi da si bari torop dañ koy santa dañ koy mbugoo waaw dañ koy mbugoo si aar laa nekk si lii laa nekk si lii dañ leen di santage muy jigéen ñu ngi leen si santage di leen def lu bon góor ñenn ñi ñu ngi si ñëw di ko mbugoo te ay borom ñaari tur lañ après ñooñu buñ bëggee ne dañuy yeete kan la ñuy yee mais kuy yeete na fekk nga yeewu voilà c'est clair moo tax man am na loo xam ne vraiment léeg-léeg ma daw émission yi sax parce que samay wax du neex léeg-léeg damay daw yenn émission yi parce que samay wax du neex mais ku ma gis di ma gis lu am fulla ak fayda c'est-à-dire mooy que dinaa nekk si production bu am doole bu baax waaw daw ma si nit mais ku ma yàlla boole damay liggéey ak moom waaw mais yoruñu lu ñuy tasaare daal wax dëgg yàlla alors yoruñu lu ñuy tasaare ñu gis ba tey maa ngi ñëw ci log bomb bi nga xam ne gis nañ ko ci Bété Bété pourquoi pas gisuñu la ci castingu Bété Bété bi alors que Bété Bété nekk na série boo xam ne artistes yi nga xam ne dañu tarbiyu aar jàng ko ñoom rek lañu fa gis waaw loolu moom dëgg la Bété Bété film bu neex la réalité la di ñaanal ñi ko moom ak ñi koy joué yàlla defal leen jàmm parce que ay artistes yu am talent lañ si dugal maa ngi si mel na ni maa ngi si parce que am na sama benn boy boo xam ne Fallou moom sa réew moom laay wax log bomb mi ngi si biir mu nekk benn affaire boo xam ne sama fierté la na kontaan si parce que bi mu ñëwee sama kër ne ma dama bëgg a def aar moom daf ma gënaloon sama bopp waaw ma jël sama koo xam ne nii yaakaar naa ko ci aar boole ko ak moom ci yow la jaar waaw bi muy ñëw sama kër toog sama néeg ne ma dañ bëgg a def aar ma toon nañ 15 personnes mu ànd ak ay xale ay moromam ma ne leen ku si am fula rek yàlla mën na dogal ñu dégg la mais moom daf koy yàgg bëgg ba pare dafa jox nit cër comprendre nga moom ak jaare yëpp waaw dama naan jaar nañ si man mook jaare yëpp ñu nekk ay artistes yoo xam ne ñun du aar moo ñu boole sax quoi parce que dañuy nekk si leneen lu dul lii waaw vraiment ay nit la ñoo xam ne dañuy yéenante daal waaw jamono bi seen ay relation man ak moom nice adduna du yàgg xa yàgg bañ may dégg ak kenn kuy def aar si ay affaire de concurrence wala nii déedéet mais yëgul succès non moom complexe la sax boo xoolee waaw parce que boo ko waxee fekk ma place sàngam mën na la fa fekk mais da la fay fekk si complexe maanaam dafa am kersa mais yëgul succès waaw artistes yoo fi benn côté mënuñoo yëg succès parce que fii boo fi yëgee succès da ngay sonal sa bopp il faut nga oyof jox nit ñi cër koo romb jox ko lim moom parce que Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko yónni te mi ngi fii ku ñëw ak ku ñëw yëpp di nga xam ne yàlla moo ko yónni sagam moom moo yëgul succès moom kon ñun ñi fi nekk ay taalibe duñ ma ta wax ku fi yëg succès sa bopp nga koy def waaw loolu moom amul fii gisuma ko sax waaw léeg-léeg sax man mii ma barke Seydina Limaamu léeg-léeg ma gaari oto ñëw tongoor dox samay soxla yëpp def samay plastique def ci sorte waaw kooku nag soo ko xoolee man nga foog ne dafa tardé si aar wala am na lu muy ut amagu ko waaw mais rëy daal baaxul gis nga avion bi bu nekkee si kaw day tuuti be mais su wàccee rek nga moytu ko waaw moo tax rëy baaxul daal waaw tey Bété Bété mu ñëw nekk concept boo xam ni am na ñoo xam ni d'accord nañ mais am na ñoo xam ni d'accorduñu ci li nga xam ne indi nañ ko ci Bété Bété muy problème mu waaso ana nan nga gisee concept bi non sénégalais moom il faut que ñuy critique loolu mënul ñàkk waaw nañ leen bàyyi ñuy wax waaw parce que Bété Bété sénégalais ñoo ko def tubaab def ñu lépp lu ñu si def rek lu am la lépp lu ñu def rek ay nit a ko def ay jullit ay nit ñu baax ay kilifa ñoo xam ne ay responsable lañ ba ci kàddu yi lu ci mel ni tëggu Xaramata Njaay géeru Xaramata Njaay waaw parce que loolu moo am loolu gars yi buñ ko jéewul moom ñi ñaa ngi koy waxtaani si dëkk si kër yi léeg-léeg nga gis ko ne kooku du ma ko may sama doom géewlab Xaramata Njaay bi léeg-léeg nga gis ko ne sama doom lu tax ma koy may kooku bu ma ko tànkaam bu ma ko fi gisaat tëgg Xaramata Njaay yooyu xanaa yow da nga bëgg a mais loolu am na donc bu ñëwee duñ ko wax si kaw rek dañuy wax lu leen neex ñu ngi koy wax si suuf mais li ñuy wax si suuf bu dee artiste la nañ ko wax si kaw après dinañu permettre ku si nekk xam ne yow lii lu la war la te da nga ko war a def mais loolu lu am la buñ ne waruñu kaa wax parce que ñu ngi see xas géwél yi ñu ngi see xas tëggee ñu ngi see def lépp géwél yi ku leen gën
tëgg yi ku leen gën lu baax lu ne ñoom ñoo ko fi am man géer la mais tëgg yi ak géwél yi lu baax lu ne dañ ko am looñ fekk suturaal ka ba pare teg ka fañ ko war a teg ba pare ormal ka darajaal ka lamb ji boo fa demee da ngay xam ne géwél yi ñoo ko yor est-ce que dégg nga wax bi soo bëggee fourné wala soo bëggee lu rafet sa kër wala ay fenêtre soo demul si tëggay du la ko defal lu baax lañ xam ak teraanga kon nan xool li nga xamante ne ni moo jar a wax ñu wax ka mais loolu jarul wax est-ce que comprendre nga ay nit ñu baax lañ man sama xarit Keuz géwél la meilleur ami waaw géwél la te loolu ça n'a rien à voir gis naa sama sëriñ man gis naa sama sëriñ jël doomam may ko tëgg waaw koo xam ne surtout si sëriñ yi laay ni direct la waaw loolu ça n'a rien à voir nañ sant yàlla rek ba pare jëlaat yëpp delloo ko si loxoy yàlla tey julli tey jaamu di dimbalante loolu kese moo am solo tey jii nii du ñu génn ci maison de production ya parce que lii parenthèse la woon mënul woon ñàkk ñu dugg ci bété mais sànq yaa ngi wax que borom ñaari tur yi ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo dugg ci aar bi mel ni dañu ko yàq donc say ay wax la li nga xam ne moo di maison de production bi seen ñëw dafa am lu mu yàq ci aar bi waaw am na lu muy yàq parce que tool dañ koy ñàkk tool soo ko yoree ba mango ji ñor ba rafet ba mu wóor na lii ay millions nga si da nga koy ñagee da ngay bañ ko la ruur xam nga ruur mooy lan ruur mooy nga defar sa tool ba mu rafet nag yi ñëw dugg si biir fëtt ñag bi dugg ci biir yàq mango ji yëpp ñu ne tool xaalee de nag yi dañ ko ruur loolu baaxul day yàq dégg nga wax bi moo tax dañ ko war a aar bi dañ ko war a ñage ñi sa war a dugg dañ ci dugg ñi sa warul dugg buñ ci dugg lu ko may fi mu mujjee du neex te ay kilifa ñoo ñuy seetaan ñoo ñuy wormaal ñoo ñuy jox cër dem naa seeti ji maam Thierno borom daaru foire fii ma ànd ak sama waa troupe ba ñu demee ñu ngi ko fekk muy bëgg a fatu waaye dañu gis reetaan dañu kaay leen dama ana kaar ba ana tëni ba damaa mujj ñibbi xëy indil ko tëni bi ñëw defal ko foofu benn comédie bu neex mu ñaanal ñu génn xaalis bu bari noonu laa ko defalee sama sëriñ Baye Njin Thiaw noonu laa ko defalee sëriñ Tidiane yi noonu laa koy defalee xaadir yi noonu laa koy defalee ñëpp dañ lay seetaan dañ lay bàyyi xel parce que ñii ñi dañuy bëgg dindi seen stress baaxul kon kooku da nga war a xool bu baax ni ngay def parce que ay kilifa ñoo lay seetaan da nga war a ormal sa bopp ormal say cër waaw buñ topp sexe bi ba mu ëpp buñ topp yëf yi wax yenn waxi ñaaw yi buñ topp yenn télé yenn xasante yi ay kilifa ñoo ñu seetaan nañ ko ormal aar bi dafa neex ñi ñaa ngi si am lu ne est-ce que comprendre nga mais ku si bokkul nañ ko si génne borom ñaari tur yaa ngi si xale jigéen ñi ñu chantage ñu gis te loolu baaxul nañu ko waxtaane ñu jéem a xool nuñ ko mën a rafetale parce que aar dafa neex de ku ne la neexul dafa fekk da nga ko desee jàpp te nag sama émission bi dama fekk ma soj moo tax ma naan dañu ko fekk mu soj dañu ko koy may en tout cas loolu garaaw may nañ la loolu dañuy continuer rek tey ñu ngi la fekk fii ci Yoff ku wax Yoff wax aar parce que gis nañ la ñoo ngi gis Paco Brise ci wet gi ak keneen donc loolu yëpp mënuñu ko génnee ci aar tey jii nii Yoff seen diggante yéen artistes yi rawatina ñi nga xam ni ñoo nekk ci théâtre bi naka la demee waaw fii nag artistes yi amuñu problème mais ñi leen di dar te bokk ñoom ñi leen di dar di leen jaxaseex si yéen yeneen mbokki artistes yi ñoom ñoo am problème artistes yi fi nekk yëpp am talent ku si nekk am na lu la yàlla may yàlla day maye ku si nekk mu may la bu la mayee lii may lii kii loolu moo waral football sax ndeysaan léeg-léeg ñu ne kii laaf la latéral la ñu ne kii excentré la ñu ne góol baa ngi ne kii milieu terrain la aar noonu la mel fii am na ay ñu am talent mais léeg-léeg ñu jàppale di la jéem la féewale ak ay nit di la jéem a jaxaseloo ay nit di la jéem a si les bancs muy basket bi fii muy football bi muy tëggkat bi muy rappeurs yi seen biir muy théâtre kat yi amuñu problème foo leen gis ñoom ñëpp benn lañ bi nga ñëwee léegi gis nga Paco daf ma laaj ne ma ndax da nga am tournage ma ne ko non dama am benn interview waaw rappeur la man ma nekk artiste comédien mu nekk tamit rappeur bu mag Sénégal gépp di ko bàyyi xel ba pare mu nekk suñu fierté est-ce que comprendre nga kon ñun amuñu problème suñu biir mais léeg-léeg yow man ak yow kii ànd ak yow di ànd ak man ak ki leen di fréquenté léeg-léeg ñoom ñooy doon yàlla na ma yàlla jégal ñoom ñooy doon saytaane yi mais est-ce que jotul tey yéen ngeen dajaloo seen biir est-ce que dajaloo ngeen soit ci benn association ci benn structure wala ngeen dajaloo di déggante am nañ fi ay panel waaw am nañ fi ay panel yu baax yu am solo waaw mais bon
yaa ma gën a xam daal. mais relation ak ñoom. waaw non nice. man aw ma xaar ma yàlla fen. su ma neexee ma añ ma añ 200 añ Yoff. 200 añ. fépp lay dugg fépp aw ma sens interdit. non mais pour war na la rek ne la. aw ma benn sens bu ma neexoon ma souligner artistes Yoff yëpp ma dem seen kër añ. aw ma sens interdit. du ma yéene nit. du ma yéene nit lu la yàlla yéenewul. su ma naree jël nit di ko yéene lu ko yàlla yéenewul. yàlla naa si jiitu. man xaw ma lu bon. waaw maa ngi lay wax lu garaaw ñii seetaan sax xam nañ ko ak ñi ma dëkkal. noonu la ma yàlla bindee. bëgguma di lekk di bàyyi sama moroomu artiste loolu xaw ma ko. ñun dañuy dem indi benn somme sax toog di séddoo lii table. jox ñëpp ku nekk mën na leen yéen fàttali ñoom diw fàttali ñoom diw te ñooñu. sax yàlla ma yàlla jéggal daal bëgguma woon a wax yooyu. mais c'est normal nit lu mu war a am na ko am nit lu mu war a lekk na ko lekk. nit lu mu war a def na ko def. mais ñaanuma yàlla di yéene sama benn moroomu artiste lu ñaaw. en tout cas fu ñu ma fekk danañ xam ne Xaalim mi ngi si jàmm mi ngi si salaam dinaa sol sama yére yu baax. dinaa jox nit ñi cër maa ngi jaamu. ku ma gis dinaa ko jàppe kon sama bopp respecté samay famille rawatina sama yaay. waaw sama yaay nag moom mooy sama secret. waaw. waaw moom dafa nekk benn nit boo xam ne. su ma banquee damay dem si moom rek ne ko tey de yoruma dara. dafa malaat yàlla na ko yàlla defal jàmm. mu téye sama loxo. balaa maa génn si kër gi moom xam naa ne Wave ak Orange Money man lañ ko defaral. waaw te du ma woo nit nag man kenn du ma xamal dara. man kenn du ma xamal soxla. te la laay waxee. kenn du ma xamal dara. waaw parce que doyloo naa ta lépp dama ko teg si loxo yàlla ak yonante bi ba pare yaakaar sama waajur. waaw si li may ñaanal yëpp. di ñaanal tamit ñi may àndal seen i waajur. waaw parce que niñ ma jàppee sama yaay ni ma jàppee ñoom noonu la leen seen i yaay ak seen i papa jàppee. waaw kon donc loolu. dafa neex daal mais artistes Yoff yi buñ nekkee benn ku fi def aar dañ leen di tàggu de parce que culture dëgg fii la am fii la fekk baax waaw dëkkum jare bii fii dafa am culture lébu moo tax lu jar a bàyyi xel la ñuy yaatal aussi di yéenante jàmm ku si nekk xam tamit sa tolluwaay si nit ki lan la waaw lu am importance la loolu lu am importance nañu ci bàyyi xel bu baax a baax en tout cas Momo wala Mo bu ma boo leen may laalay photo du ma ko bañ bëgg naa loolu en tout cas yaa ngi koy wax léegi di dugg ci sa yaay. dama am rubrique boo xam ni dama koy faral di def suma émission muy vocal bi. nit ku nekk dama naan la kan moo gën a important ci sa vie soit mu nekkoon fi wala nekkatu fi. mu nekk rubrique vocal bi nga vocal ko mais tey man maa choisir sa yaay laa choisir. sa relation ak sa yaay la. waaw sama yaay defal naa ko yaakaar naa ne man maa ko desel mais moom desalu ma dara parce que moom moo ma yar sam papa yaruma ma nekk ak moom di gis li muy daj si famille teelu la am dafa gore mais teelu la am maanaam man bi ma juddoo bay xàmmee fekkuma mu am waaw léeg-léeg da doon dëgër may jàngi muy dëgër su ma ñëwee léeg-léeg ma fekk fi añ léeg-léeg du ma fekk añ su ma ñëwee du ma ko fekk ma teg sama saak ma ne ko foo demoon mu ne ma dama jaay woon ma ne ko toggoo añ ba léegi mu ne ma déedéet moom laay togg nii pour ngeen añ ba suur léeg-léeg ma teel a wàcc su ma teelee wàcc ne ka lu am fii mu ne ma jën woowu de dama ko war a yóbbu élevage suba dama koy glacé ma ne ko actuellement midi moo jot est-ce que du ma ko yóbbu jaay ka man jaay naa jën jaayal naa sama yaay jën parce que loolu moo gën a yàq sama jàng jaayal naa sama yaay jën jaay naa mango jaay naa am ndugg marché Yoff jaay naa fa ndugg élevage gii ngay gis bu Almadi dama doon jël taxi yëpp si ay 4 paanu jën su ma demee sama mag bu jigéen maam say mi ngi sëy Ngor yàlla na ko yàlla defal jàmm su ñëwee damay teg palaat bi mu saamal ma saam bu nekk jën palaat bu ne mu defal 5 jën 6 may jaay 3000 dugg si cité bi dama koy jàppoo noonu ba paan yëpp jeex ma jël taxi xam nga fulaar yooyu ñu daan jaay 100 francs tañ ko daan utiliser si laay takk xaalis bépp su ma ñëwee indil ko mu togg añ bu subaa ma ne ko su ma teelee wàcca damay dem jaayiwaat parce que mi ngi téye xaalis di teel a togg añ daal ma kontaan su ma xëyee damay daw jàng ñëw nekk tey jànguñu pour mën a jaay su ma jaay jën ba pare ngoon gi mu defaral ma mango palaat bu mag ma dem payi laayee ni jàkka ji bu ñu seetaanee dinañ xam li may wax dem jaay foofu pan jaay 100 000 francs sama yaay defal naa ko loolu lépp man presque loolu laa njëkk a xam sax sama jàng bu ma sama jàng soriwul sax loolu moo tax mu nekkoon nit koo xam ne amam bariwul woon mais buy teg daan teg mbana parce que suñu kër ñëpp fa lañ doon lekkee ñëpp fa la ñuy lekkee ku fa ñëw da nga yaakaar ne kii dafa yor adduna ak li si biir
waaw yàlla mi dara teewul nag mu am ay doom yi am jom ay jigéen ak ay góor ñu dem ma dem ba di ko jàppale di ko jàppale ba macha allah boo ñëwee si kër gi bu ma la waxee ne la sama yaay daj na lii ak lii ak lii da ngay xam ne lu baax rek moo am solo ba pare mu nekk sama gàllaaj sama xarit la man moom laa mën a waxtaanal léegi génn firi sama stress da koy dindi parce que dafa feebar man ak moom ñooy toog. lan moo ko dal. mère bi dafa tawat parce que léegi mu def 3 ans waaw wala bu deful 3 ans it léegi mu dugg si 4 ans yi xam nga AVC yi moom day dal mag te it bu la dalee moom doo def leen lu dul rek di sant ba pare am njaboot gu ko taxaw loolu nag waaw duñ ko bàyyi mu xiif duñ ko bàyyi mu mar duñ ko bàyyi mu rafle ñu ngi waxtaan ak moom parce que yaay dafa fort nañ respecté jigéen ñi yaay dafa fort de ku dem yóbbu naa sama soxna fii Philippe Senghor muy accouché mais damay dégg ay yuuxu yoo xamante ne nii accouché rek moo la ko mën a may si foofu rek nga ko mën a déggee xamoo ndax kooku dina indi bakkenam xamoo ndax doo ko indi xamoo ndax yow sa bakken dina fa ne wala du fa ne kon nañu respecté waat jigéen ñi rek joxaat leen cër ormal leen te xam ne dafa metti accouché lu mu mën ki nga yor lu mu mën a doon rek téye ko nga xool ko nga jàppe ko kon say wala say mag ba pare nag moom ay doom yi am jooma ay jigéen ak ay góor vraiment di ko ñaanal gudd fan ak wér. léegi loolu nga koy ñaanal damaa bëgg nga dencal moo ko ci sama rubrique bi. yegsi nañ ci muy vocal bi. yaa ngi ko wax léegi mère am feebar boobu di AVC. donc mu nekk koo xam ne jamono bi soxla na leen ci wetam soxla soutien waaye itam ngeen koy wan ni ngeen mel ci moom. tey dama lay jox occasion daal di lay jox sama téléphone vocal virtuel. lancé naa vocal bi. boo amoon sa yaay loo koy wax lan nga koy wax nga téye téléphone bi bu ko defee nga daal di koy vocal virtuel moom dina ko jot. ma vocal. booy dañ saay de. vocal ko virtuel bu ko defee loo ko bëgg a wax. ma wax ma vocal actuellement lancé naa vocal bi. yaay Mbaye Diop sama yaay man sa doom maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér di la ñaanal yàlla bàyyi la fi. parce que kanam ak kanam si barkib Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Isaa Roolaahi di ñaanal képp koo xamante ne rek mi ngi ñaanal sama yaay pour mu am gudd fan ak wér di ko ñaanal tamit ñi nga xamante ne tey aussi ay doomam lañ ñu koy toppatoo si li mu waree xiiful marul raflewul yaay daal loolu laa bëgg yal na la ko yàlla defal man mooy sama gàllaaj moom laa am yaay Mbaye Diop ñu gën koo xam ne si Ban Diop mama Tafa Ndiaye ak lay ñaanal de yow tamit après nag ma ñaanal Tafa Ndiaye sa doom Tafa Ndiaye la may ooyee quoi Moustapha Gaye la mais Tafa Ndiaye la may ooyee su ma bëggee neexal dana man Tafa Ndiaye Tafa Ndiaye waaw mi ngi noonu kon adduna mi ngi noonu di ñaanalaat sama yaay bu baax a baax a baax di ñaanal jigéen ñëpp ak ñu koy jàppale di gërëmaat ak lu bayti Rasul bu baax di ñaanal Doudou Makhtar yaay jërëjëf acca jërëjëf yaay booy man itam maa ngi lay ñaanal bu baax a baax en tout cas DJ Mo maa ngi lay ñaanal di la ñaanal wér di la ñaanal gudd fan nga yàgg ci kanamu njaboot gi en tout cas xaal yi bëggoon nañu yaatal ci lépp nag waaye waxtu wi xaw nañu xooj donc da ngay ñëw rek ci projet yi lan moo nekk suñu kanam mu mel ni car rapide dafay ñëwaat ci suñu kanam ak yeneen yi nga xam ni moo ngi ci suñu kanam waaw car rapide bi nañ ko xaar mi ngi ñaanoon Mbaye Dollar fi mu nekk yàlla defal ko jàmm mais day am deuxième saison waaw mais demu Mbaye bi est-ce que doo am lu mu ci def ci deuxième saison waaw dina am lu mu si def mais nit ñi buñ seetaanee tuuti après buñ commencé teewaat rythme bi rek waaw yàlla mën nañu suturaan mais Mbaye lu amoon importance la si car bi parce que dañ déggoo léeg-léeg maa moom dañuy jouer sax di reetaan si biir jeu bi waaw parce que dañ miinante woon daal parce que apprenti la woon ak chauffeur non moom apprenti la moom la ma sa def man chauffeur la man dama doon def mécanicien dans la vraie vie si mécanicien mooy sama métier car rapide 6 vitesses la kenn mosuma ko jàngal kenn mësuma ko jàngal kenn dama jékki-jékki rek bon commencé di ko def sama premier jour sax def naa soog bañ na dañuy def constat te yoruma permis waaw mais yàlla def si jàmm moo tax Mbaye il faut que ñu ñaan aussi te xam ne ñu ngi ñëwaat ci deuxième saison car rapide ba pare maa ngi samay projet bopp man maa ngi ak samay projet bopp yoo xamante ne ñu ngi koy defee Yoff fii ak Tubaab Jalaaw troupe leer gi moo koy def ak sélection bi yëpp da ngeen ko waajal buñ commencé dinaa leen o Tubaab Jalaaw ngeen ñëw ñu defee émission ngeen waxtaan ak artistes yi jël leen ay interview ma tey leen fa 2 jours maa ngi koy waajal lu am solo di ci ànd ak koo xam ne nag vraiment kenn la ci man muy Maguette Paye waaw Maguette Paye mi ngi nekk ba diwaanu yéen Tubaab Jalaaw lépp lu ay terrain
yu ñuy jaay tubaab jalaaw soo bëggee ñu jox la ay kayitu leer nga tabax dëkk da ngay seeti Maguette Paye lotissement yi ngay gis nii Maguette Paye location yi ngay gis hôtel lu mu gën a riis tubaab jalaaw soo bëggee nekk fu féex fu bakkene demal nga seeti ji Maguette Paye kooku nag moom la ñu war a àndal si film bii mu nekk culture lébu ñu war ko def muy daw ba ñu si ba kanaan mais bëgg naa ngeen saf si sap incha allah Maguette Paye nit ku baax la ku ñu jàppale la ñun suñu troupe nit ku yàlla may la nit ku bëgg doomu aadama la ku ferte si deretam la jël ay millions di ko def si artistes yi ba pare di leen may adduna ak li si biir bëgguma wax lépp kooku nit ku baax la yàlla na ko yàlla jàppale si barki Serigne Babacar si mi mu gëm di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak soxnaam ak képp ku ànd ak Maguette maa ngi lay gërëm ci côté boobu waaw nañ ko jàppale beneen bi mooy fii Yoff gis nga bërëb bii ni mel nii mel woon nii dañ ko defar ay xale yu ndaw ñoo ko jël defar ko ba mel nii suñ ko defee nii ñeneen defaat na leen ñeneen defaat su yàggee day baax day rafet te loolu lu ne dégg nañ ko si lu ne dund nañ ko si mais ñu jàpp rek te bàyyi mais projet yi du jeex si kattanu suñu borom fuñ toll dinañ leen wax mais ñu ngi préparé lu bees tax loo xam ne di nga ne xaalis waxtaane woon nañ ko te ñoo koy waxtaane waat te du ma si yaatal kenn ku dul yéen incha allah si kattanu yàlla incha allah fu mu mën a toll bës bi fu mu mën a toll yéen a ngi si biir waaw te ñu ngi koy waajal en tout cas ñoo ngi ci biir dinañ ci saf sàpp lan mooy sa dernier mot di leen gërëmaat bu baax di leen santaat yàlla na leen yàlla taxaw dafa leen jàmm lii ngeen bëgg nii yàlla nañ dem ba am ay immeuble yoo xamante ne nii ay immeuble ñu naan diw ak diw ñoo ko moom parce que ay jeunes ngeen bu leen neexoon ngeen def comme ñëpp di këf di daw ba deux doigts mais yooyu yëpp fekku leen si vraiment kon yàlla na leen yàlla defal jàmm di gërëmaat sama troupe maa ngi leen di gërëmaat leer gi bu Yoff ak sama copain bi nga xam ne moom laa àndal tey ñeneen ñi dañ jàpp muy Ousseynou Bour ku bëgg a yaayam la moom it waaw nekk nit ku am jom ku baax di gërëmaat waa place bi yëpp di leen ñaanal gudd fan ak wér ak sama copain boo xam ne ménagère la si man kële kii mi ngi tudd Baye Modou waaw suñu programme bi am bii passé lépp lu fa am moom la nekk jeune may yii bu ko ñëwee da ngay foog ne importé la billaahi wallaahi di jàppale jeune talent yëpp nekk booy bu am jom nekk ku am fulla ak fayda lu nit soxlaa rek day taxaw jàppale la si sama ménagère la waaw maa ngi koy gërëmaale bu baax waaw di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla defal jàmm si barke yonente bi alayhi salaatu wasalaam kontaan naa bu baax ci sama waa ji jërëjëf kenn du yow en tout cas kontaan naa bu baax a baax yow itam xaali di kontaan itam ci Ousseynou bi nga xam ne moom nga àndal waaye itam waa place bi Brise en tout cas kontaan nañu ci moom di kontaan ana ami la yaa Brise l'émission a été brisalisée en tout cas kontaan nañ ci yéen bu baax a baax da nga war a brisaliser foofu sax foofu la si moom la tëjee demal foofu demal nga for ko maa ngi koy tëjee foofu léegi ci moom en tout cas maa ngi leen di jaajëfal yéen itam yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon suivre ci nos différentes plateformes waaye itam di jaajëfal ñi ma àndaloon Momo sama Thomas waaye Domo plus moom itam j'ai envie de l'appeler comme ça maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax Momo sama waay la nag ku baax la ku baax la waaw nit ku baax la loolu am na mais nag nee ko suy demaat si yenn artistes yi maa ngi téye micro bi de su ma la téye le micro rek nga xam ne jeex na kon xaar day ñëw Dakar Info Plus incha allah xaar leen ko en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sur Wassare Dakar Info Plus lu xew waaye itam Actu Plus jàmm ak jàmm nañ yàlla sàmm ñu nekk ci jàmm ba beneen yoon ak jàmm ba bàyyi am mawut